nga maa ngi koy wax léegi suñu sëriñ si dañuy waxtaan ñun bu ñu neexee wax leen ko ndax ñooy suñuy sëriñ te ñoo ñu jàngal liñ jàngalee lañ jàng boog laa lay wax nii bu leen politiciens yi di nax bu leen politiciens yi di nax ak it dee leen wax nit ñi fi seen xam-xam yem c'est important imam xam nga imam dama lay wax ne laïcité Europe France la bàyyee ko xam nga lu ko indi France avant laïcité di am ay nitu diina lañ amoon ay sëriñ lañ amoon di leen topp comme nii mais sëriñ si dañoo dem bay wax yoo xam ne science da koy weddi bu ñu waxee dara bu science ñëwee weddi ko bu ñu waxee dara bu science ñëwee weddi ko ba mu yàgg nit ñi xale yi dem ba yeewu ñu bàyyi waxu sëriñ sa topp waxu science ñu dégager diine ci état bi loolu mooy cosaanu laïcité ma koy tiital suñu sëriñ si nga xam ne politiciens yi dañuy ñëw ci ñoom di leen wax loo diw dana gañe déedéet ña ma ci gis ñu ne ñañ wax ne danañ gañe ñëpp kenn gañewul nañ leen wax fi seen xam-xam maanaam nañ wax nit ñi fi seen xam-xam yem c'est important imam yonent bi daf doon wax ne law kuntu a'lamul ghayba lastaksartu min al khayri wa ma masani suu yonent yàlla Muhammad lii may wax ni sëriñ si jàng nañ ko alquran la lan la wax yonent bi daf ne bu fekkoon ne damaa xam lii ñëw kon milliardaire lay doon te kon du ma feebar du ma am benn problème kon yonent bi li ñëw xamu ko yonent bi xamul lii ñëw li ma lay wax ni ay alquran la law kuntu a'lamul ghayba su fekkoon ne xam naa lii ñëw ëllëg lastaksartu min al khayri kon milliardaire lay doon wa ma masani suu du ma feebar dara du ma dal sëriñ si nañ wax nit ñi fi seen xam-xam yem c'est important da leen di dimbali parce que dama gis ci boo gisee ma koy wax yi Sénégal yëpp gis nañ ko dama gis ci TikTok bi ñu rangale sëriñ si waxoon yëpp di dal ci seen kaw te loolu baaxul ci islam lu baaxul ci mais du l'islam ñoom yi ñuy woote noonu du l'islam man li ma ci yitteel mooy nit ñi xam lii l'islam ak ñooñu li ñu wax lan la ñooñu li ñu wax du diina du l'islam islam du woote ay xaybu islam du woote ay xaybu su islam doon woote ay xaybu yonent yàlla Muhammad mi yàlla yónni woote xaybu li ma la wax ne aaya la kenn du ko dindi kon yonent bi nee na moom xamul li maanaam xayb xamu ci dara xam nga mafatihul xaybi xamsun yonent bi daf ko jàngale caabi xaybu juróom la moo lan wa yaalamu yàlla taw bi kañ lay taw yàllaa ko xam kañ lay taw ak taw bi ren ñaata millimètre la ak fan lay taw yàllaa ko xam benn la yàlla ko téye alquran ne wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamutu amul benn bakkan bu xam fan ngay dee imam man xam naa fi ma juddoo mais xaw ma fi may fatoo te fi nga judd nga xam nga moo judd nga pare judd naa ba pare moo tax ma xam sama masxatura as xam naa ko mais fan lay faatoo xaw ma ko muy ñëpp xaw ma ko te keneen xamu ko loolu yàllaa ko xam yàlla xam fi ngay faatoo imam yàlla nee na li ngay def bu ëllëgee xamuloo ko suba li ngay def xamuloo ko wa ma tadri nafsun bi maanaam wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan li ngay def bu ëllëgee xamuloo ko man ngay décider ne suba fii laa jëm wallahi bu bët setee yàlla changé sa programme complètement nga def leneen benn nga tal ko wala nga bañ koy tal kon sëriñ si nañ wax nit ñi fi seen xam-xam yem yii ñuy woote du l'islam islam du woote ay xaybu imam islam du woote ay xaybu kon imam islam bu doon woote ay xaybu yonent yàlla Muhammad woote xaybu te mosu koy def ok nañu wax nit ñi fi seen xam-xam yem sinon nit ñaa ngi leen di commencé te dara warul ko lu may politicien boo xam ne gëmul dara ci àdduna bi lu mu la mënta jox amoon nga ko maanaam sëriñ bi yàllaa ko fal imam may ma tuuti sëriñ bi yàllaa ko nommé ku yàlla nommé doo folleeku koo xam ne tey lay doon maire wala mu doon ministre wala mu doon président bu 5 ans mu wàcc doonatul dara continuer fekk la nga doon sëriñ bàyyi la ngay doon sëriñ yow li nga yor a gën yow li nga yor a gën ku yor li gën doo topp ñii nga xam ne tekki wuñ dara yaa imam loolu sañ yu ma fii laa koy waxee te sañ naa koy wax ñu ngi may dégg ñoom ñëpp islam du woote ay xaybu nañ wax nit ñi fi seen xam-xam yem ba ñu dugg ci domaine yàlla. kon lu ñëwagul leen mën ko. yàlla ko dugg ci domaine mu wéddi la mais imam lay wax di lu ñëwagul kenn xamu ko yàlla ko xam et puis woote xaybut déedéet yow nit ñi am na luñ soxla ci diine ji xamaguñ ko te topp la wax leen ko mais ñëw di woote xaybu di way def nangam di way def nangam ana diw bu ñu dugg ci domaine sunu borom. macha allah nañ jàpp ne ay nit lañ inama ana basharun mislukum yonent bi daf ko doon wax inama ana basharun mislukum yuha ilayya li ma leen di wax mooy nit laa comme yéen bu alquran ñëwut nit laa comme yéen nañ wan nit ñi ne leen ay nit lañ moo jàllu parce que façon yii mais baaxul ci l'islam ki xamul l'islam baaxul dañuy jàpp ne ñoom dañuy nax nit ñi rek mais li ñuy wax duy am kon yii ñuy def du l'islam yonent yàlla Muhammad defe naa ko am l'islam ci moom nga ko jëlee te aaya alquran nee na law kuntu a'lamul xayba waay yow du ma leen jàngal alquran waay sa waay du ma leen ko jàngal law kuntu a'lamul xayba lastaksartu min al xayri wa ma masani suu yonent yàlla Muhammad yàlla ne ko waxal nit ñi ne leen su fekkoon ne xamoon naa lii ñëw kon du ma ñàkk yonent yi bi muy génn àdduna tayle na benn yëre koŋ ci benn juif ngir ay kilos yu dugub yu maanaam yu lekk